اللهم صل على محمد وآل محمد. لبيك يا عباس، لبيك يا عباس، لبيك يا حسين، صلوات على محمد وآل محمد. عجل فرجهم يا كريم. عظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بالسهره مع ولي إمام المهدي من آل محمد عليه السلام. صلوات على محمد وآل محمد. مبوك يي نيغي تي جوروم بنيلو غودي 6ème nuit دي جيم ناك تي يوم العاشوراء تي جامونو يي امام حسين اك جابوتام نيغا تي كربلاء نوغ لين دي وور انسيركل لين تي 6ème nuit بي ديم نانيو با presque amatuñu luñu lek amatuñu luñu nan deuxième jour ba 7ème jour li amone ci ndox ak ci ñam dañ ko sédélé won ku nek ñu lay jox sa ration waye ñett ñi daanu jël sen ration dañ ko doon sédélé ñi ci dess ñep imam hussein alayhi salam Abul Fadl Abbas ak Zainabul Kubra salawatullahi wa salam alayh. Jerejeuf Cheikh Mustafa yalla guddal sa fan gëna yok xam xam gi. Lool moy wone ne li Maulana jiwon ci Muzdair mu ngi jébbi mu ngi dem. Te inshallah rabbi day dem ba yawmal khiyam dara dootu ko teyeti. Dafa am ben doomu yonent bu maga mag. Ñukay wax Imam Ruhullah Khomeini. Da ne won de len ji rek. Su de li ngeen di ji day def ñaat téméré at pour jébbi. Ji len ko rek. Maulana lool la fi ji. Mom mo produire tay Mustapha Dibam yi taxaw bo waxat ñu fi wax gi nga xamantene kep ñepp la seen xol toy ñun ñi nga xamantene ñoko doon jangal tay ji sax jang nañ ci mom lu bare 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 loolu ñu inviter jeune yep inshallah rabbi ñu jaar ci yoon woo ci yoonu xam xam woo dama bëgg jeune yi fi nek yep ñi jang français bala ashura lillahi wa rasul waxon nako waxat nako lire len Zainab l'héroïne de Karbala bi Maulana bind livre bobu livre bu tuti la waye kuko lire ba pare dara dootul umpeti ci Karbala dara fu la neex ci adna bu nga fa taxaw wax lu la neex ci ashura ci imam hussein te kenn duko weddi salawat ala muhammad wa ali muhammad yalla may nañu chance ñu ngi tok ak doomu yenent tok ak doomu imam hussein diko jale imam hussein di dejj ak mom ñepp amuñu chance bobu yalla miñ may chance bobu nak ñun tamit nañ ko wonne mérité nañu chance bi tay ji dama ñew wax ci taxawayu mamu sherif mohammed ali edar di imam hasanul mustaba taxawayam ci karbala waye di len fatali ne ya un faux débat même dans le monde chiite ñi wax ki doomu hasan la ki doomu husseinu la en réalité kep kuy doomu hasan doomu husseinu la kep kuy doomu husseinu doomu hasan nga ndax imam hasanul mustaba moy sangu doomu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mom moy imam di sangu imam hussein moko yar wadjal ko ba imam hussein meuna def limu def karbala waye ci sen dom muno xamé ne ki dom hasan la ki dom hussein la ndax so demé ba ci hasanul mustaba amna domam buñu tuddé hasanul musanna mu nga won karbala mu nga won karbala choono be marbi daf ko jappone ak nit ñi gisoon ñu ray wa keur ñum teural leen ba lolu japp ko ba wa banu umay yakarna dafa deñu dat koy bayyi mom dafa sobe asanul musanna bobu amna doomu imam hussein buñu tuddu fatima doomu imam hussein mom dafa feboron imam hussein bayiko medine bayiko fak ak muhammad ibn anafia bayiko fak ak abdallah ibn jafar bi nekkon borom keuru zainab fatima mom lañu may abdallah mom lañu may asanul musanna mu jur abdallah kamil lolu tax ñuko doon tuddé kamil la won ci borom xam xam la dafa matalon lepp xam xamul islam ak jikko l'islam mais kamil la won ci bir wa keur rasulullah ndax bayam doomu hasan la yaayam doomu hussein alayhi salam donc koku moy mamu maulana sherif mohammed ali aidara salawat ala muhammad wa ali muhammad imam hussein dafa amone ben dom bu tuddu khasim
khasim biñu posene bayam imam hussein biñu posene bayam imam asanul mustaba mu ngi nekkon xalé mu dundu lolou dundu choono yoy yep di mag di dem ba imam hussein di dem karbala mu ngi amone 16 ans and ak yayam umul farwa biñu démé karbala ba tisbar passé nga xamantene saaba imam hussein yep ku ci nek joxena bakanam ku ci nek joxe nga bakanam ndax li nga digé won ak yalla dang ka def ba mar seuk nga digé won yalla né tank ma ngi dundu duma gis neewu imam hussein alayhi salam cela ali akbar jël flambeau bi ci seutu ousay ci doomu ousaynu mo ci ñeuka xex mo ci ñeuka daan ginaaw lolu amun ak muhammad di doomu zainab yi dem ci la nak khasim ñew ci imam hussein alayhi salam ne ko assalamu alayka ya maula ya aba abdillah li musafa di ba doon wax doomu imam hussein ak seutami ak ñep kenn jappé wulon imam hussein sama baye kessé nga be dañ ko jappon sang ndax yalla mom moko def sang ñu nangul ko lol ndax bu doon problème dérèt rek ëppalu leen dara ci dérèt ci yonnate bi sallallahu alayhi wasallam sherif ali ëppalu wul dara sherif al hasan hasan doomam bi dara ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu dé dérèt dong la wayé lan lañuy ëppalenté moy nga nangul yalla def nga nang ko ndax yalla moy tan ci wa kër yonnate bi kan mo wara jité du ñom ñokay tan sen bop su xasse ba tam tam nak soko nango rek nangul nga yalla nang nga yonent bi se lepp nek doomu yonent bi fofu lay maté seuk ci yow ndax dafa am ñaari façon doomu yonent ñi nga xamantene doomu deretam lañu ak ño xamantene duñu doomu deretam sax mais fatima sallallahu wasallam alayha neena kep ku ñu bëgg and ak ñun ci lepp comme li ñuy def ci ashura xamal ne sama doom nga doomu yonent bi nga donc da ngay nek doomum ci ruh donc nek doomum ci ruh nek doomum ci deret waye so bolé ñaar ñep nak nek doomum ci ruh ba pare nek domam ci deret ya gën ñep khasim nom la ñew ci bayam hussein alayhi salam ne ko assalamu alayka ya maula ya aba abdillah da ka wax rek naw imam hussein bi tepp xol bi jog ba fess deun bi ronxaji tour mënatu ko tey imam hussein wax ci xalam dedet sama bay ali ibn abi talib alayhi salam bi mu genné adina biñ ko rayé sama mak imam hasan mo fi nekkon moñu tatane moñu yar moñu jappalé ci mom lañ nekkon bamu génné adina bimu génné adina nakar bu toll nonu musuma am lu toll non waye bima né xol sama wet gis khasim mané ah comme que khasim ma ngi ni imam hasan mo fi ba légui mom ko don fatali man xana sama dom ji di ñew parce que khasim bay rek la wax imam hussein xana sama dom ji di ñew ñewul té pour laaj ma digël pour dem xex fi imam di waxe lol rek lolou tuba di wax torpeur melni dafa nekkon ci akhalat rek xale bi khasim dar kay wowat ne ko bay assalamu alayka ya aba abdillah dama ñew jël sindigal pour dem joxe sama bakan comme niko sama nawle yi fex tay ji la nonu yalla di xamne asanul mushaba sama bay dem na waye maangi fi tay ji lañuy fateliko sama bay asanul mushaba ci sifin deko sama mam ali ibn abi talib joxe drapeau ba mu nek general mu song noni noni di daw mu len di massacrer ba sama fitu ba sama xolu mam yam ali ibn abi talib jog mu ne ah xale bi de sama dom ji imam hussein imam hasan su moytul dinama fat man ndax ni mu yekete sama xol bi ak jambar ji mi woné ak ni mi songé doomu adamay ak limi woné man misalama dem ba dama ci yemu tay lol imam hasan imam ali alayhi salam ko don wax ca khexu sifin mune la sama bay asanul mustaba defon ca khexu sifin ba yem ku melni sama mam ali ibn abi talib jambaru gorga tay na def lu wer lu lawron papa lillahi wa rasul jox ma ndigal ma dadi dem parce que li tax mu def lolou mu non na jog rek dem khex mais li tax mu def ndigal daf ñuy jangal ñun ñep ne lepp lu julit def ci action bëgg mu dem ci yalla té amu ci ndigal lu kilifaam xamal ni lolu day nul té lolu du
du man mako wax du sax yonenti bu wax yalla mom moko wax même so demé ci alcorane histoire yonenti yep sokoy jang ben par ben amuñu tam duma ci delu sama da ngay gis ne kep ko xamne da ngay djebul wala da ngay tup da nga nan maangi tup andak kifa yalla bayal même gis ngeen Balqis ak ñimu andal bi ñewé dañ ne da fay tup ma Suleyman may tup andak Suleyman parce que Suleyman mo nekkon kilifa jamono so demé ci yonenti yalla Ibrahim la même chose lolou la Hasanul lolou la Khasim don top bi mu ñewé bokk imam Hussein commencé am ki sumako joxul ndigal tay mission bi mu wara dox du ko matalé su boba man dina am tor sumako joxé ndigal dina am tor ci sama bop ndax xalé bi fimu tollu sama xol ma wara gis légui liñ ko wara def tama xam ko lolou tamit lu reey la ci man mu xol ko ba siag xol da gisatul Khasim ndax da tax Khasim dem na ci yaayam mu faro nako yaay il faut nga dimbalé ma man dé ma ngi jëm di laaj ndigal sama baye Hassan waye dal gis naané dal mu ngi hésité mu farwa ndaysan nékkon soxnaay imam Hassanul Mujtaba dal dem génn ben gal moy waxandé moy une mal dal koy ubbi bim ko ubbé néko kay li lama sa baye Hasanul Mujtaba denkon nena dina am bis bo xamantene di ngeen nek fuñ tudde Karbala non yu wër leen seeni kanam ay non kesse ño fa nek seen kaw ludul jant bu tang jeur mo fa nek seen souf ludul souf su tang jeur mo fa nek seen ginaaw ludul safara buñu taal mom mo fa nek seen wet ludul ay neew ñoomu ñoy wër sama dom Hussein bis sama mak sama rak Hussein bis bobu waye bis bobu na nga ubbi da nga ubbi gal gi nga ubbi mal bi li nga xamantene mom la bayal bis bobu kiko mom moy Khasim nang ko jox mu farwa dafa ubbi gal gi rek ronkañu touru gal gi ay xam nga lu fa nekkon yere yi nga xamantene Imam Hassan mom la solon bis muy tak yaayam yere mariage wex tal rafet lol mu dal koy jël nako sama dom simil yere nga sol te nga sol yere yi mu daal di jël yere yi daal koy sol mu daal di genn ben lettre ne ko jëlal lettre bi legi demal jox ko sa baye Hussein alayhi salam Khasim jël lettre ba dem ba fi Imam Hussein nako assalamu alayka ya mawla ya aba abdullah daal koy jëbël lettre bi Imam xol lettre bi rek xam fan la jogi daal koy phone ne ah li de sama xetu mak sama kilifa sama sang mom moma ci xel li de lettre sama mak la Hasanul Mujtaba dat koy ubbi rek xamé bindé ronkani tour Imam Hussein lire lettre ba nako bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalam ala sayidina maulana abul khasim mustafa muhammad wa ala ali tayyibin tahirin nako yaw sama rak Hussein bis bi ngay jot lettre bi na la fek non yu wërle fune ñi nga andalo ñu bari faatu ñu ngi sa wet dina la fekk njaqare wër na ñëpp waye bis bobu kima fay taxawal moy sama dom Khasim sula laaje ndigal pour dem xexi jox ko ndigal ci sama ndigal imam daal di xol lettre bi jang ko ronko ñu tour mu daal di jël xalé bi fon ko embrasser ko daal ko ne demal sama dom yalna yalla egal yow après mu ngi naan yalla subhanahu wa ta'ala xalé bi de momo nek sama bir xol waye bay nakalay meuna jël domam gum bëgg ni yonni ko fo xamantene xamna du fa delu ci xamna lan moko fay fekk waye yalla sudul won ndigal bi ma jox ak limay xaar ci yow ak decision bi ma jël ne man lima digënté won ak yow dina ko def ba ma sekk xam nga ne duma bayyi sama dom ji mu dem dal koy ñaanal Khasim dem Khasim 16 ans la amon waye bi mu démé song noni gisat nañu ne ndekete Imam Ali delu ci watna Imam Hasanul Mujtaba delu ci watna mais dafa songu noné di len fagaagal ba siag ñom ñep ñu daw parce que ci tradition arab suñuy guerre su de ben armée bi ben nit mo genn benen armée bi ben nit rek mo wara genn and ak ñoo xex ak mom loolu ñu tudde mubaraza wala ñukoy tudde ci français duel singulier mais ñu gis na xalé limuy tuti ponkal bu ñew guerrier bu ñew rek mu daane la tek ci suuf Omar ibn Saad xolaat situation bi ni mu démé mu né li suñ ko sétané leg ñu jéxal ñu parce que ñoon xamnañu ñan ñoo nekkon wa Banu Hashim
xamona ñu ñoo nekkon wa keur rasulullah bu daj dajale soldat na ne yok na primi gis nga xalé bi kep ku parvenir ba danel ko rek so paré grade dina la yokal ay grade waye say salaire lepp nako yokal say prime na la ko yokal ñu bari nga xamantene ci armée waxon na len ko ubaylallah ibn ziyad ci armée bobu ñu ci bari sax gëmon nañ ne imam hussein mom moy khalifa mais bëgg adna bëgg alal mo la yobone ci lolu ñuy def ci lañu jël décision am ñu ñew aventurer né ñom kessé mën nañu rek le problème mais ku ñew rek khasim tek ci souf dag sa bop ñu da del décision nak nañ ko songono ñom ñep mi ngi koy songu ndaysan khasim di xex ba siag rek lancé dal bi délacé wu dal bi di simé ko fi muy seugé ni comme ni ma def ni fi muy seugé di jël di défarat lancé bi rek lañ ko dox ginaaw rek door jass ci dig bop bi ñu gisé na mu daanu nak ñi ragalon ñepp nga xamantene xamnañ na legi doole ji jeexna ci lañ ko songolo khasim dañ ko defo niñ def ali akbar fu nek lañ ko door ba yaram bi nek ay morceau morceau mais li ci gëna metti suñ la dooré yaram bi dag sax lool dootu met mais suñ la dooré nga xamantene dag na mais mu ngi lang non la khasim doon def téréwul muy jema xex di jema xex ba daaru ba mënatul dara mune assalamu alayka ya mawla ya aba abdullah labbayka ya hussein bi hussein labbayka ya hussein bi imam hussein dege lol rek ci ne ah mbir xewna mbir xewna mu degat khasim nan yalla labbayka ya hussein imam hussein ne ay way nakala bay di dege wal ñaan walu domam bo xamantene mom fi nek xamna len mënutu ko walu nek khasim fo nek diko xol diko sent ci bir ennemi ñoo ñuy daw bamu dem fekk ko ci situation bobu nga xamantene dara desetu ko loolu ñew wi ci borom ci lako jël nako wallahi matale nga li sam li taxone sama mag imam hussein li tax sama mag imam hassan joxon la mission bobu waye de sa bay fi mu nek ni xolam jeexna rongañam jeexna ndax yaw mi yaama daan fatali sama mak asanul mustaba waye nak wa sa ya'lam allazina zalamu ala bayt muhammad ayyin mun khalabin yankhalibun wa yaalla de dina ñi nga xamantene ño togn wa keur yonent bi li len yaalla dessel li len yaalla yoro ci mbugal dina egg ci ñom ci su boba dañ xamne wallahi kep ko xamantene togn nga yalla togn nga wa keur yonent bi yaalla nga togn te yaay bok ci ñi nga xamantene yaay dem ci safara yi gëna mak waye nak insha Allah rabbi yow matala nga sa mission ñun suñu mission ñoo ci mok yow mi ya ñu jitu aljana ya ñu ñëk fekk sama am rasulullah ya yi ñëk naan ci kawsara avant ñu la fay fekk kok moy khasim moy mam mola cheikh mohammed al aidara yalla ñu yalla tass ci barkem bi barakati salawat ala muhammadin wa ali muhammad labbaik ya hussein labbaik ya hussein labbaik ya hussein labbaik ya haidar ya labbaik ya haidar salawat ala muhammadin wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad